Tuubaa yi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar di gàttal ko bu nuyoo bi ngir waxtu bu xat bi waaye nuyu nañu ñëpp di leen ndokkeel ci guddi gu tedd bu barkeel gii ñu ne muy guddig mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam di guddi goo xam ni li ci nekk ci ay ngëneel ak ay tuyaaba kenn xamul lu toll guddi goo xam ne ku ko dundal boo ëllëgee yowmal xiyaam duñ la xisaab guddi goo xam ne ku ko dundal yàlla dana def ci sa xol mbég moo xam ne da nga koy bégee ba kere ngay dajeeg moom di guddi goo xam ne ku ci def dara lu ñu niroog bernde mboolem yitte ju waay mu sa am jëme ko ci boroomam da nga ko am ci guddi gi di guddi goo xam ne ku ko dundal yàlla dana ci sàmm say kër sàmm sa njaboot laabal ci sa xol boobu guddi rëy na lool di guddi goo xam ne ku ko dundal mën nga cee amee tuyaaba yi bu fekkee Badar wala nga amee ci tuyaaba yi bu fekkee xaswatu Xunayn wala mboolem xasawaat yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare ci lislaam di leen ci ndokkeel te di leen ci ziyaara bu baax a baax di guddi koo xam ni mu seddee ak ni mu baaxee mbindee fépp ci nga xam ni tedd nga am ak teraangaam da ko ëndaale jamono yàlla tànnal ko woy ju yu jekk yu baax jaarale ko foo xam ni nit musu faa musa jaar maamam yépp kenn musu ko jaare ci safaan su ko yàlla jaarale fépp fu set la fu leer la yegg ci daraja nga xam ni lu yàlla bind ci kaw suuf moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo tax lu yàlla bindee nit ñi moo tax lu yàlla bindee malaayka yi moo tax lu yàlla bindee asamaan wala suuf wala géej yi wala géej wala ngelaw wala garab wala xeer lu mën a doon da koo bind ngir teral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jinne yi ak bàyyi ma yi sax yàlla ngeen bind ngir teral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sax buy taw mi ngi koy taw di ko terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lépp lu ne ci kaw suuf wala pays bu mu mën a nekk la tax loolee am mi ngi amee ci daraje borom guddi gii kon noonu leen ciy ndokkeel bu baax waxtaan ren jii nag dañ koy jëmale ci téereb Sëñ Tuubaa boobu ñuy tudde Mawaahibu Naafi' fi Madaahibi Shaafi' di téere boo xam ni bu ñu ci dikkee danañ xam ni mat naa waxtaane waxtaan yi def nañ ko ci ñeenti tomb tomb bu njëkk bi def na xamle xasiida gi tomb bi ci topp def na lim lenn ci njëriñal xasiida gi ñetteelu tomb bi dana lim lenn ci ay jagle yoo xam ni sëriñ bi nee na am naa ko te maa ngi ko amee ci xasiida boobu ñeenteelu tomb bi te fi lay tëjee mooy nit ci sëriñ bi tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko insaan kaamil nit ku mat sëkk nit ku mat sëkk ci jikko nit ku mat sëkk ci bind waaye nit ku mat sëkk ci mën a jëflante ak xeetam nga xam ne ak insaan kaamil boo ko bëggee xam ci mbindum Sëñ Tuubaa boo ñëwee ci Mawaahibu Naafi' mu leer nañ xasida bi nag Sëñ Tuubaa bi mu koy bind da cee def ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu xasida boo xam ni sëriñ bi daa toog ba mu dikkal ko ci xelam mu bind ko waaye ndigal la ci am lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bind ndax Cheikh Moussa Ka dani dafa wax ci mbindam moom Cheikh Moussa Ka nii njool Makka moo ko digal mu taalifaat mu waañ ndax dafa wax ni njool Makka won na ko foofu ay ajaayib jox ko ndigal mu taalifaat mu waañ ba mu bindee banaa salli wa sallim njool Makka tontu ko alal mukallim Jibril tegtal ko wa duur Yaasin buur yàlla signal ko jumaay boppam
kon xasida la boo xam ni mooy liggéeyu jumaay Tuubaa waaye ndigal la ci am lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li xasida boo xam ne li ci nekk ci ay secret mëneef koo wax ndax xasida boo xam ne bayit yi toll na ci 166 di secret bi laa ilaha illallah te laa ilaha illallah mooy miftaaxul janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit saa buy génn àdduna làmmiñam mujjee wax laa ilaha illallah dugg na aljanna te secret boobu moom la sëriñ bi dëxëñ ci xasida gi muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah di xasida boo xam ne tur bi képp bàyyi mu bu ci taxawee nga xam ni secret gënu koo rëy ndax boo jëlee mawaahibu naafi' fii madaahi shaafi' lim boobu da lay jox 1612 te 1612 moo jàpp bismillahi rahmaani rahim rabbi alhamdulillahi kun fa yakun te it moo jàpp bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil hayyil qayyum muy 1612 bismillahi képp boo ko jëloon 410 la lay jox te 410 moo tolloog alxudus yan nuurulaay boo ko jëlee mu jox la 153 tolloog turu yàlla yi tuddee alxakimu almujib bi daa mën naa doon 129 129 ku ne xam na ko mooy latif ku ca mu njëkkee wu danga ko mujjee góor yàlla yëpp ci jaay walanti yaay doon 495 jàpp 9 mujib jàppaat bu woo dafa te wenn bayit boobu da laa ci leeral lool waaye bayit bu ci nekk mu waaye bu am na lu mu jàpp benn mu jàpp allahu wala mu jàpp muhammad wala mu jàpp kun wala mu jàpp fa yakun amu ci benn bayit bu rate lool li ci nekk ci ay secret kenn xamul ñu toll bayit yëpp noonu la mel waaye nag xasida gi ku baax ki mi ngi ko tàmbalee ci sant yàlla tudd turu yàlla sant yàlla waaye di xasida ak ñaan ndax boo déggee bismillah yéen mu looy bilaa mën naa wala teyaay foofu mu ngay tudd yàlla di ko baax waaye boo déggee hamdan li rabbi xayra mu rabbi xadra ma xaat bi iqtidaay ma ngay sant yàlla tantu xol waaye boo déggee mu ni lawu shukuuri bilaa kufuuri woowu nasir mu ni fidaay ma ngay santu yaram di jëf waaye xasida ngërëm la lakka ridaay lakka sanaay lakka tidaay ma tidaay xasida ñaan la asbi sutuuri asli umuri kasir xuyuri bilaa kidaay waaye li tàmbalee xasida gi ci bismillahi ba ca bisil liwaay lépp yàllaa ko li ko tàmbalee ca bisil liwaay ba ca alayhi sallam wal amra faham wala jaazam fil askiyaay loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci diggante tàgg ko ak julli ci moom ak tudd ay mojisaatam ak tudd fi mu jaar fépp waaye li ko tàmbalee ca alal atiixi ba ca fa wattu amri li mu xombi lépp sahaaba ya ko sëñ bi nag tëjëwaat xasida bi ni mu ko tàmbalee woon muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan ak di ko baax kon boo xoolee xasida gi yàlla ko ubbi yonente bi ak sahabaam ne ci digg bi yàlla tëjaat bu ñëwee ci lenn ci njëriñal xasida gi iman bi mat sëkk ak islam bi mat sëkk ak ihsaan bi mat sëkk xasida gi da koy ñor di ko jox jaam di koy jàpp waaye nag texe bu dappe ko saada daayima boo xam ne si àdduna da ngay texe àllaaxira da ngay texe waaye mooy xasida boo xam ni saa bu nit xoolee jëm ci wala mu bind ko wala mu jàng ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu mun waaye mooy xasida boo xam ni jigéenu xawlu ayniya moom la ñuy woyantoo ak wulbiya te loolu ñaari seere am na ci Seexul Xadiim nee na bi ma gasaleem fax ca maa yomba dugal ma ca maam soxna Jaara bi mu ñëw jigéen ñi mu àndal bayit mu waay bu doon lan doon woyantoo alayka sallam moom lañ doon woyantoo Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye sëñ Tuubaa moo ko woon ay soxna boppam yow ko dëkkee aljanna ba mu leen gisee ci tefesu Ndar bayit mu waay bu naa doon lañ doon woyantoo kon bokk na ci njëriñal xasida gi mooy jigéen ñi nekk aljanna seenu taar ak seenu melokaan mooy bu naa doon bokk na ci xasida gi ñuy woyantoo waaye sëriñ bi nee na xasida gi araf bu ci nekk moom may ngërëmal yàlla li gën a mag
وهب لنا زما رداك الأكبر تي عرف fu ci nekk arafu xasida wii